xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégte ak bànneex la ñu am di janook yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp ci chaîne bii di Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ca gën a fes nag son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye niki tey jii nag daal dinay quitté foofee ca Ndakaaru Njaay fas yéene dem foofee ca wetu fuluf bu Sénégal waaye itam ca Kédougou ngir fas yéene fa def li nga xam ne nag moom moo di ñaari fan maanaam 2 jours yoo xam ne daf koy daal di nekk foofee ca Kédougou la ko waral nag du leen lu dul seeti nit ña nga xam ne nag jamono ji ña ngay daal di dund ay jafe-jafe waaye itam ci li nga xam ne nag moom moo di inondation ya nga xam ne nag daal dina fay am muy catastrophe naturelle boo xam ne nag daal dina fay am waral nag moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di wax ne dana fa daal di dem am fa li nga xam ne nag moom moo di 2 jours fas yéene xool li nga xam ne nag moom moo di askan wi waaye itam fas yéene leen taxawu li nag ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko ni ki bërki démb ba muy janook li nga xam ne nag ñoom ñoo di patriote yi daal dinañu koy xamal di wax ne ki nga xam ne nag moom moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye lëggati si biir dana daal di dem foofee nga xam ne nag moom moo di ca Kédougou fas yéene seeti ña nga xam ne nag ñooy dund ay jafe-jafe waaye itam ndox mi nangu seeni kër ni ki tey ji nag moom njiitu réew mi daal dinay jóge fii ci Dakar fas yéene dem foofee nga xam ne nag moom moo di ca Kédougou.